leen ma rey nii la taxaw maxal gi dem ma bàyyi tooñ maa ngi lay tooñ nag. day tooñ bàyyi ko mais lu muy tooñ fii nii yëpp du fii. yóbbu na palaat bi palaat ba dem na palaat ba dem na toppal ma ko la ilaha illallah. Demba nuyu na la siyaar la. maa ngi lay fay di fay àdduna di fay waa Pikine. macha allah tey ñu ñëwoon fi nga xamante ni mooy Seras ku na xam ne sa combat ak mbaxal gi le 5 octobre la incha allah ñu amoon ak moom rendez-vous fii tey doon def ak moom interview mais ñu jékki-jékki gis Demba ñëw Seras la moo xew la moo fi indi Demba. dama fi ñëw pour ndekki day interview sama anniversaire nangu ndekkeem. mais attends yow ñëw nga jënd sa ndekki. maa ñëw jënd sama ndekki ba suur ñëw nangu ndekkeem ndekki si waat ba suur teeloo ko. mais lool pour la fekk nit di jënd ndekkeem teg di ndekki nga ñëw nangu ko ci moom tam. dama kaa mën ëpp ko doole gën kaa féetee xale. mais tey noo ko gisee sa adversaire. kii du dara kii du tus benn nit bu taxaw nii la daan naa ko fi premier jël. daan nga ko fii Seras. premier jël deuxième baa des. macha allah mais le 5 ban Demba la ñuy xaar. le 5. le 6 waaw le 6 ban Demba la ñuy xaar. dëmm yi la ñuy xaar dëmm yi. dëmm yi. la ñuy xaar. waxaan Pikine Dakar la ko dee. waaw. mais dañoo gisoon sa digganteeg Pikine Dakar amoon ñagas-ñagas ba nga génne woon ko sa staff. man ma jug dem. waaw la ma doon nga bàyyi. waa taxawal kay waa toogal. non ma wala ma jug dem. mais da ngeen a amoon problème. yow ku dëgër bopp nga. bu nawet bi dëgër bopp nga. waxal lu ngay wax. mais dégg naa dañ la ne combat bi boo ci ànd nag Pikine Dakar doo ci am ndam moo tax nga demaan neexal ko indi ko. ah. man waxuma si loolu léegi waxal si leneen booy wax si leneen. waxoo ci Pikine. la ma doon wax ci Pikine. mais Mbaxal taxawal. yow da nga wax lu am fu la affaire war naa ma waxuma si loolu boo mënee wax lu may doyee nga wax ma man wala ma jug dem man sama yoon. kon la ngay wax sa adversaire bay wax Mbaxal gi. dama koy wax ne maa xamal léegi maa bu doole. te le 6 dimanche su ma ñëwee leen ñu xam ne dëmm yi ñëw nañu. ka moo lay indi dimanche. Pikine Dakar ñëpp may indi waa Pikine ñëpp may indi. mais adversaire bi sa ban adversaire lay fàttali ci sa carrière. fàttali ma benn. mais mosoo am adversaire bu toll nii. kii maa xamoon foofu du ma moromam sax. loo koy yóbbante. kii dama ne mu dem entraîné pour moom li mu toll nii man yëngalu ma faalewu ma sax gis naa ñu ko gën a métti fuuf ba teew dama leen tër. mais keroog ci signature daf la ne na waa Pikine indi ay ngemb yu bëri bu paree ci yow ci ñoom la jëm. loolu ay waxu dof la gi wax moom ay waxu dof lay wax waxu rëg-rëg la fi wax voilà maa ngi wax waa Caaroy tamit ñu xam ne càppaaculi bi dikk na de ñibbisi na. Boy Niang ñibbisi na. borom dëkk bi ñibbisi na. te le 1er janvier. ñu xam ne dëmm yi dikkati na. voilà. mais le 26 février nag. le 26 février. loolu amul lu ma si wax ndax du sama combat bëreewu ma si sama yoon nekk si. mais Ama moo ciy bëre. nga ne. Ama moo ciy bëre Ama Fra. pour man moo loo kii la Siteu. loolu le 24 novembre. non le 26 moom. da nga koy tàngal rek sa ngaase dagg sa yaram muy daw rek. waaw. mais njaago bi mer na. ah yow. li ma jaaxal ñoo doon njaago. 30 secondes la may Ama 30 secondes. 30 secondes ñun may nañ ko 1 minute seconde. 1 minute. seconde lañ ko may. benn seconde 1 seconde. bu ñëwul ñu fekk si ko. la ngay wax waa Pikine ñu bàyyi la nga woote ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale ci bis bi. waa Pikine maa lay wax ñu xaar ndam bi rek waaw ba pare maa ngi woo ñëpp. woo ñëpp tamit. mais boo ñëwee mënoo si jàppale de. maa ngi woo ñëpp gërëm bi moom dama koy jox Pikine Dakar mu gërëm. waaw Pikine nee na yow lay jox nga wooteel ko de. waaw dem bu ma joxee ma wooteel ko war na. waaw di woo waa Pikine yëpp. ñu ñëw jàpp si xam nga nekk moom mbër la. moom mbër la. démb rek si tournoi bi football na. démb si tournoi bi ñoom presse bi rek. football waaw gis naa ko ci équipe ñoom presse. kii mbër bu mag la. waa Pikine dañ ko teel a teg fu kawe. ndax doyam. loolu même yàlla la. di woo waa Pikine nag képp kuy takk ngeem. démb day fa war a génn dimanche. wala jàkkaarloo mbaxal bi. fii Touba Seras. na ñëpp ñëw ñu ngi woo ñëpp. di woo ñoom Diego. di woo Kañi. Tafa Kañi.
di woo jeune Pikine yëpp ñëw jàppale dem di woo Saliou borom yàpp bi Saliou moom fii la affaire bu baaxee ndawal bu baax ndawal bu bees lay defar mais Pikine du ma dem te laaju mën a sa digganteeg Demba parce que dañu gis ni nga koy encadré macha allah mu nekk mais Demba lu tax bëggul ñu wax ci seen mais lii mënut a ñàkk dañoo gis Pikine di la encadré. non Demba dafa ma bëgg boo xam ne sax kenn bëggul muy wax sama digganteeg moom loolu moom xale la xam naa da nga koy may rek ndax ku nar a wax sama diggante moom sax wala ngay wax lu ñaaw wala ngay wax leneen dina la wax sa bopp wala mu jóg bàyyi la waaw loolu nag ndaw la maa Demba jotawuñu dara xëy na dañuy ambiance nii rek ak réseaux sociaux yi xam nga gars yi loolu da leen di neex quoi yenn saa yi Pikine na Demba xaw a jaxasoo nii xam nga yooyu da leen di neex quoi baax nga ci moom fexal nga ba mu mën a dawal moto non moo tax sama moto gaare na mais xam naa ni moom dina ma jëndal moto inshallah bu jógee si làmb ji làmb bu muy jëlaat avance bi moto la ma siy jëndal dëgër na bopp non Demba dëgërul bopp neex naa digal ah non xaw na dëgër bopp nag ñemewut entraînement non Demba moom ñëwul entraînement nag ñemewul entraînement non pour lan ngeen ko ciy seetaan non kii patron boppam la mer na de non kii du mer Baye Fall la macha allah Baye Fall la am na solo kontaan nañu waaw ñoo la gën a bég jaajëf di wan nag càppaacoli bi ñibbisi na borom dëkk bi Boy Niang ku am avènement bi yow nga gaaw ko jaay balaa dëmm yi di génn buñ génnee rek teppi télé bi lii loolu ragaluñ loolu le 1er janvier alwaxaa bi nekk borom dëkk bi ñëw na kuy alwaxaa bi alwaxaa bi mooy ñaari alwaxaa ñoo am si làmb ji kan ak kan muy Franc Reug Reug mais ñun ñooy neexal làmb ñooy yëngal gem bi saa yu neexee dañ koy yëngal saa yu neexee dañ koy ne tekk mais Parcelles dañuy bañ lool de nee nañ jamono ji ñoom ñooy làmb àdduna lu neex ba Parcelles doon làmb àdduna day neex Pikine mooy doon làmb ku bëgg a Pikine ku bëgg a làmb Pikine moo tax nga bëgg a làmb ñun nañ ñu jox cër jox ñu respect lépp luy neexal làmb dañ koy def day jaay événement dina xamal ne képp ku am événement la bu dul événement Pikine nga gaaw ko jaay balaa dëmm yi di ñëw balaa dëmm yee ñëw ndaxte càppaacolo bi ñibbisi na mi ngi si peegam loolu rek laa am lu ma si wax macha allah mais li ma jaaxal mais gis nga état bi yow état bu Boy Niang état bu Boy Niang gisaguma Boy loolu code la après loolu lañ siy toogaat waxtaan lu bëri mais lan ngeen waajal Reug Reug parce que combat bi gis naa fi ko Pikine teg waa Pikine bëgg nañ combat Reug Reug li ñu koy waajal moo bëri nat alwaxaa da ngay xool noo tëjee gémminam te suñu mbër mi ngi si incha allah si kàttanu yàlla buñ génnee di nga xam ñoo ko mën ñoo ko ëpp doole dégg nga Boy Niang lu mu wax ay moroom yabuñu ko ba ay magam di ko yeb nañ ko jox cër wax na dëgg ay moroom kan moo fi yeb Boy Niang ay magam kan moo fi yeb Boy Niang lu si kanam réew li bët bari ci sëñ Fallou nañ tàkk rajo yi di wax man damay laaj rek xam la laa yeewaale caaray xanaa amul influenceurs yi gën di wax pour jaay làmb ji waaw dafa mel ni xaw na des caaray Reug Reug alwaxaa te lii bi rek lay nekk di wax ñëwul ku fii la ko saakee dóor mu jébbal fii la ko saabee jàpp dóor ko mu jébbalu te Boy Niang daa jàpp saakee du ma ko daan ko jàpp magam du ma ko daan ko du moromam si dara jàppaa cooli bay ñëw xaa duy xool loolu aw waxaa nga yow am na solo mais ñëwul fii yow lu ma leen wax du ma ko nëbbu de yow yaag fanaa lu ma leen wax si internet du ma ko nëbb mbëri yëpp mën naa leen suturaal waaye yaag fanaa mbëri yëpp yéen a si gën a réew ku leen ko wax dana ragal yaa ngi leen di dépassé mbëri yëpp yow ñii lu raw dépassé lan la war a def ñii lu raw dépassé la ñu def daa mel ni da ngeen a jàppal Franc mer ci lam doon wax am Reug Reug bu toogee naan Pikine ku fi tax ngeen moo dàq bëre loolu ku ànd ak xelam du ko wax ñii bu may wax si ñoom sax sama xol day tàng macha allah am na solo mais message bi Demba lancé am na solo waaw l'essence bi Demba lancé wax na dëgg nate boo respecté wu say mag ay xale duñ la respecté dëgg la moo tax Demba mënu leen respecté ndax dañoo respecté wu suñu magu Pikine yi kon ñoom bu ñu leen respecté rek Demba mën leen respecté voilà Franc Ama loolu luy suñu kanam la ñëw toog waxtaanee ko mais ana sel bu ndaw mi ngi suñu xoom di liggéey di waajal waaw mais am ngeen bis nag Pikine nan wax ay xale lañ dañuy foo ay xale lañ dañuy foo ay xale lañ dañuy foo nga bëgg a doy mais combat bi ngeen am François Gomis 13 combats 13 victoires gën ko teppeeku gën ko yàqu Franc Ama loolu dinañ ko toog waxtaanee waat ko waaw kontaan naa ci bëgg waaw
taxawal